lul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. gis ngeen Kanaan a ngi noonu ñu ngi ci guddi ñu ngi waaj ak ndeysaan ñu ngi noonu di reer Yahuza ngi noonu ak njabootam waaye ñu xool moom nan la yëge tukki bi. كل تلك المسافة xam naa ni dox bu gudd bi ñu nar a dox ak ay ak neen rek la duñ jaral dara mu ne ñu ngi koy ay fay ni mburu mboo rek la ñuy lekk. هل فكرت ba بأخطار xam nga السفر؟ jafe-jafe tukki la ca nekk. gaynde yaag بالسباع والهوام وقطاع sàcc yaag الطريق. agresseur yaag ñëpp أنتم 11 أخا. nee na yéen fukk ak benn ngeen yéen ñu am doole ñu dëgër ngeen ay jàmbar ngeen sàcc mënuñ ci yéen dara. سوف أقوم بتحضير maa ngi lay متاع préparer السفر sa وبعض bagage yi ngay الخبزيات. tukkee pour nga dem. لم أكن man لأمضي في bëgguma هذه dem sax الرحلة إلا yéen من sax bu أجلكم. may dem yéen ñi yéen a tax may dem. kon na عليكم ngeen dimbali seen yaay yéen بإعانة sax أمكم ورعوا da ngeen الأغنام sàmm وحافظوا jur على gi ca البيت أيضا. aar ko nag. لقد léegi أصبحنا ñooñu nag رجالا njabootug يا أبي. ñii ñooy فهل njabootug تسمح laaw yi لنا nag بمرافقتك؟ ñooy bàyyi ñun ay mag lañ da nga waroon bàyyi ñu ànd ak yow. لقد تعاهدت مع إخوتي déedéet dama أي منا أحدا من kóllëre ak samay mbokk nii duñu ànd ak kenn du ànd ak sa doom. ولم تخبروا الحياة ولا yéen xale yu ndaw ngeen xamagu leen الخبرة في danger السفر bi nekk هذا ci yoon wi. تعد من الضروريات. لا تغفلوا عن nee na bu leen tiit bu المخاطر leen jaaxle. أبدا. فقد سمعت أن قطاع الطريق يكمنون dégg ويغيرون naa gars yi على dañuy song القوافل dégg naa gars yi المرتفعة. ci agresseurs yi day dañuy song nit ñi. لا أحد يجرؤ على مواجهة nee na ko lan mooy sa xalaat ci fukki mag ak rak ak benn yoo xam ni ñëpp ay jàmbar lañ. te waa Kanaan ni ñu ci bari dañuy ànd ak ñun ci tukki bi. أخبروني yéen samay doom هل ndax يمكنني أن sama xel dina أطمئن dal على البيت bu ma في demee. غيابي؟ فأنا أسافر man nag maa ngi tukki waaye ci yéen laa bàyyi sama xel de yéen nag laa wéeru de. mu ne man maa ngi dem sax préparer la sa bagage yi ngay yóbbu nañ ko jërëjëf. gis nga ñu ngi noonu ndeysaan di préparer nag gis ngeen laa yi la ngeen jotoon a gis moom mu joon waxtaan ak njaboot gi Yahuza moo jiitu woon waaye Yahuza gis ngeen tukki yu bëggu ci daara ndeysaan nee na ak njabootam dong ñoo tax muy dem ak lu ñu dundee waaye moom زادك بضعة أقراص خبز. لا nee na amuñu أملك leneen lu شيئاً. dul dogi fi mburu yi rek mën nga ko yóbbaale mooy sa هل kii أخفيت sa xaalis bi baa دنانيرك def في nga ko مكان góor آمن؟ nee na ko لا bul jaaxle تقلقي أبدا denc naa ko bu تبعتها baax a baax جيدا رغم أنني لست waaye man أؤمن nag كثيرا tukki من هذا bi awma ci السفر. benn kóolute waaw maanaam wóolu ma ci suñu bopp dara taw bi أتظن أن هذه est-ce que yaakaar البوابة nga ni كافية؟ jur gi doy na يجب nee na ko waa dana doy نركبها bu ñuy في dem طريق dañ koy war الذهاب teg ci suñu ونحمل bagage عليها yëpp متاعنا في طريق waaw العودة. هذا إن عدنا nee na بالحنطة ko ñu أصلا. yóbbaale tuuti ci dugub rek waa Kanaan a ngi noonu seen mbokk yi danañu ànd ak yéen ci tukki bi ñu bëri ci waa Kanaan tamit danañ préparé nañ pour dem loolu baax la lu ñu gën a bëri daal di gën a am kóolute maanaam lu ñu gën a bëri sunu yoon di gën a wóor بعد كل ما waaw سنواجه من الأخطار. il faut ñu préparer rek توكلنا على الله. seet parce نحن que ay علينا danger yu أن nekk نسعى سعينا. fitna bu nekk mën naa am nee na ngeen انتبهوا ñu wéeru ci yàlla rek حتما. أنتم أيضا ارعوا waaw kon أبناءنا ngeen dimbali ñu ودورنا. sàmmal ñu suñu njaboot gi ak suñu kër yi ci tukki bi xanaa doo ànd ak sa mbokk yi man kay war naa dem moom ينبغي علي ذلك. لكني waaye أعلم xam naa أن ne sama أبي baay du لم nangu يوافق. laaj ko rek سله. عسى amaana أن mu يقبل. jox la ndigal nga dem ah wóoruma de لست أدري. nga waa Kanaan yaa ngi noonu nag am na ci ñoo xam tukki moom yabuwun ci ndaxte daanaka ay at a ngi nii mosuñoo génn fii daanaka waaye atum bekkoor bi nag dana leen génne da ngeen Yahuza li mu wax nee na man xam naa ne ay jafe-jafe rek la ñuy am ci tukki bi waaye xam naa ni jëru ko woon sax laaw yi nag moom moo gën a nangu moom ñu ngi noonu nag góor gaa ngi noonu toog ndeysaan ñu war a ñëw ci góor gi nag pour tàggu ko pour mu ñaanal leen ñu dem ndaxte loolu am solo la tàggoo daa baax ci tukki ñu bëri nag bu ñu tukki dañuy làqatu السلام على نبي الله. ña ngay nuyu yonent ba السلام عليكم. waaye gis ngeen ba tey mi ngi ni tekk rek السلام على نبي الله. bàyyi pare nañ pour tukki de ndax dañ ñu jox ndigal ñu dem ca ñaanal ñu bàyyi booy أبي هل bàyyi ndax تأذن danga لي may jox أن ndigal ma أذهب dem مع kooku إخوتي mooy إلى rakk مصر؟ Yuusuf nag لا nee na ko لا déedéet bul dem yow تفعلهم. yow desal اطمع في Kanaan nga dimbali ma ci إدارة شؤون عشيرتي mbiru kër gi غياب إخوتك waaye gis عن ngeen ñaar ñi ni ñuy xoolante الصلاح فيما يراه نبي الله. هل لدى نبي ndax الله am nga أي benn laay biir نصيحة boo ñu jox فيما yow يخص yonent bi سفرنا؟ أرى ظاهرها nee na xam naa ni عليكم bekkoor وباطنه bi رحمة mbugal la ci kaw waaye biir gi baatin bi moom وأنصحكم أن تتفائلوا xam naa خيرا yërmande بما la يعترض طريق waaye سفركم nag من ngeen مشاعر sóoraale lépp lu ci aju ci wàllu ولا تضيقوا jafe-jafe rek ذرعا بها
فكل مصيبة waaye تنطوي nag على bépp حكمة. musiba bu am rek تكرم technique moo la ciy بالدعاء. génne nee na ko bàyyi bu ñu fa kon nga defal ñu ñaan ñu dem ñu ngi إلى noonu النفاق tàggoo ndeysaan وداعا باليمين. bàyyi ñaanal ñu gis nga am na ñoo xam moom dañoo tàllal loxo rek dem am ñoo xam dañoo ñëw ba ci baay ji comme laa yu foon ko daal di ñaan daal di dem ndeysaan ci nekk rek fa nga toll sa baay ak yëg-yëg bi nga am ci sa baay noonu ngay jariñoo ci moom am na koo xam ne du am benn cër ci baayam du am benn cër ndeysaan ndaxte amul cofeel ci baayam du jige baayam am na koo xam day sori baayam lool loolu di ngeen ko gis mbokk yi waajur dañ koy jege tax ko nekk ci wetam di seet li mu bëgg nga koy def la nga xam ni bëgg ko nga koy moytu toujours rek ngay sàkku ak ngërëmam ma nga leen di ñaanal ndeysaan اللهم yàlla nga leen di yombalal te dëppale leen ñu tukki ci jàmm ñëw ci jàmm te bu ñu am benn jafe-jafe waaw mbokk yi gis ngeen day waajur moom ku ci gën a góorgóor rek moo ci gën a jariñu waaye moo ci ëpp barke yàlla may ñu góorgóorlu suñuy waajur wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana yàlla dogal na ni bu leen jaamu kudul moom waaye nag da ngay rafetal seen waajur Zuleyxa ngi noonu Zuleyxa yow looy wër heure bi سمعت أن yaa ngi dox yaa ngi génn naa de mun ko damaa yegg ni Youssouf léegi mu ñëw waaw ma ne naa génn pour daje ak moom wóor na leen di Youssouf dana ñëw waaw xam naa dana ñëw bala moo xam mu yàgg moo xam mu yeex moo xam mu gaaw moo xam mu yeex dana ñëw moom ndeysaan xanaa xool leen لم تكترث moom على déggul baax الإطلاق وكأنها لم yow تسمع sabotage yi أصلا sabote yi nga ko doon sabote yi nga ko sax bàyyiwu ci xel sax أظنها فقدت في خير من عقلها دمنا. تماما لكن مع ذلك فما زلت waaye أقول nag لها respecté naa ko ba الاحترام léegi لكن المجنون waaye لا dof moom ah يحترم daf di jëru respecté دائما ما يقوم الصبيان والشبان xale yi ndaw yeeg ñëpp a ngi koy wor di ko wax ay jox ay xibaar yu jógee ci suuf fekk yépp ay caaxaan rek ay fen la rek pour am xaalisam rek لكنها لا waaye man li ma ci jaaxal mooy ndaw si du découragé mukk du bàyyi de waaye ki dafa bëgg Youssouf حتى تهب إليه مسرعة. لكن يوزرسيف كل waaye يوم Youssouf في sax dur mi ci مدينة dëkk bi ولم du تلقاه أبدا kii du dajeeg moom ndaw si du dajeeg moom Zuleyxa du dajeeg Youssouf ndeysaan gis ngeen ko bu xëyee rek daal di ñëw gàddu bantam toog fii ndeysaan di xaar waaye ndeysaan cey mbokk yi ñu bàyyi xel lenn nag ñu bàyyi xel lenn di ngeen gis ci kanam tuuti ndax Zuleyxa mbëggeel ga mbëggoon Youssouf fan la mujj soppeeku ndax mbëggeelu nobel la wala ndax dina mujj soppeeku incha allah di ngeen ci xam dara waaw wal xubbu nag yaataridu lazati bil alami comme ni ko borom du waxee ndeysaan nee na mbëggeel de yenn say mu gaar doomu aadama bi ay bànneex yoo xam ni ci métit la koy yóbbe ألم يأتي yaa ngi xaar ba léegi يوسف Youssouf ñëwagul man danaa xaar de danaa toog di xaar xam naa ni balaa dana ñëw Youssouf dana ñëw xasat wóor na leen dana ñëw wóor na ma lool sax man maa ngi koy xaar rek dana ñëw لابد للبدر أن يطلع في النهاية jant maanaam weer lu mu yàgg-yàgg dana so كفاك يا زليخة bàyyi soxna si كفاك. doy na ألم تسمعي أنه كل mu يوم nekk في مدينة yaa كلما ngi يأتي Youssouf إلى ci dëkk هنا bi ci ñëwagul ci yow ba léegi لقد ابيضت te bari عيناك yëpp في gumba na ngir انتظار Youssouf توقفي nee na man li ma war mooy ma xaar xam naa أعلم إنه يخاف mbëggeel daal du jeex mukk du ruus sama liggéey li ma war mooy man ma xaar loola ma war Youssouf nag moom amaana mooy mu wuteeg man jaar feneen waaye man ma koy xaar rek سأظل dinaa des di ko xaar fii bis bu nekk ba këram mooy حتى يأتي xanaa doo yokkat doo découragé حتى ما هذا الانتظار li ngay xaar yàgg na metti لم na تعشقي بعد حياتي sama dund هي lépp mooy ma xaar الانتظار. Youssouf alayhi salaam قولا لي إن لم أنتظر waa léegi wax leen ma su ma xaarul فلم Youssouf أحيا إذا lan moo tax may dundati kon sama dund amatul sens هذا الانتظار baa xam ngeen يمدني ni xaar gi moo may yóbbu ci يعطي المعنى am yaakaar لحياتي. xaar rek ndeysaan xëy ndeysaan yabal yàgg rek ok Seydina Youssouf a ngi nële di romb waaye ñu xool lu ndaw si xool leen ko daa mel ni am na lu muy xeeñtu de أشم maa ngi ريح xeeñtu xetu يوسف. Youssouf أشم maa ngi yëg ريح xetu يوسف Youssouf mi ngi jaar أنا côté bii أشم de ريحه wóor na mën Youssouf mi ngi jaar na fi mi ngi ci côté bi أنت nee na da ngay تتوهمين سيدتي da ngay kii rek فإن نحن من يوسف
ngay xalaat rek da ngay jaaxle rek wóor na ma ni moom jaar na fi xool leen bu baax di ngeen ko gis da ngaa dof léegi wala lu muy wut si fii lu fi Yuusuf di wut si da nga koo yaakaar rek cay allahu akbar mbokk yi ki am na kóolute de waaye ragal naa mu am sens nag ragal naa mu am sens kuy xaar ab yonent waaw la borom ibnu Muhayb wax asa watanun yadunu bi wala allama wa illa fala anfaku dahri maghrama aw mughrama xalifa atan qad xaalata allahma waddama wa allilu nafsi bilwisaali wa rubbama tashakka alfata adwaahu huwa yatabro allah mu ne man daal li ma fi xaar mooy Yuusuf rek lay xaar bu dikkoon fii kon jafe-jafe yi du ma ko am bu Yuusuf ñëwoon ba ma jot ci moom ba léegi jafe-jafe yi dootuma ko am allahu akbar asa wattanun bangoog nag te du nu fii wala allama waaw amaana lu mu yàgg-yàgg rek bis dana ñëw yóbbu ma fa yent yàlla Muhammad nekk sallallahu alayhi wa sallam waaw bu loolu amul nag falaan fa ko daxri maghrama damay tëju rek mu ne wóor na ma ni dana ñëw dégg ngeen ko de waaw tët wóor na ma ni bis ci bis yi Yuusuf dana ñëw danaa dajeeg moom on se reviendra on se rencontrera insha allah waaw gis nga mbëggeel dafa fort rawatina nga bëgg gis nga bëgg gi mu bëgg Yuusuf nekkoon mbëggeelu Nobel yàlla daf kaa wëlbati nag mu mujj nekk mbëggeelu xob maanaam mbëggeelu bëgg nitug yàlla allahu akbar mbokk yi ñu bàyyi loolu xel waaw bëgg nitug yàlla même bu leen Nobel moo ci jiitu woon day dem boo nekk wëlbatiku nekk mbëggeel boo xam ni day nekk mbëggeel bëgg yàlla ak yonent yàlla bëgg yàlla ak yonent salawatullahi alayhim ajmain waaye Yuusuf ndeysaan mi ngi noonu ma nga ci dëkk yu gën a sore ya nag te nga xam ne kenn néew fi kenn dëkku fa ca àll ba kenn daan na foy ga fa la dem di saytu xool fii nan la mën a yaatoo nan la bis mën a ñëwee ba ñu dëkkee ko wala ñu bay ko nekkatul ci daanaka ci biir réew mi ma nga ca àll ba di xool lépp lu Misra moom mu xool nan lañ koy fexe ba bis ñëw ci jamono yi ñu daal dafay dëkkee waaye nii la ngi nii fii la dex gi nekkoon mbokk yi dex gi nga xam moo daan tëbb Égypte fii la newoon waaw dex gii la gént ga amee woon na nee na ndeysaan nii la ngi nii wow na waaye incha allah léegi rek bekkoor bi jeex man wóor na ma ni place bi doy na sëkk pour mbayum dëkk bi yëpp ñu bay ci bis yi di ñëw képp koo lépp dana nekk mujj nekk moomeelu nguur gi kon baykat yi nga xam ne amuñu fu ñu bayee fii lañ leen war a jox waaw bu ko defee nag ñuy joxe nag ay impôt nag noonu loolu rafet la ay waaye ndeysaan jaam a ngi nii de jaam ni mujj na nekk borom suuf si ndeysaan mu ne noonu la jaam yi dañu mujj moom suuf si nag waaye ndeysaan déplacé na xool leen ko feneen lay dem nag xoolal mi ngi ci seen biir waaye nekkatul seen biir loolu la ñuy wax xaatira waaw mi ngi ci seen biir nag ndeysaan waaye day xalaat dafa war a xalaat nee na xaw ma nag waa Kanaan sama baay ak i mbokkam xaw ma ci luñ nekk xaw ma nan la ñuy jaamaarloog bekkoor bi aka neexoon saa baay ak saay mbokk ñëw nekk fii di fi bay di fi sàmm seenu jur allahu akbar cey allahu akbar bu dee niil moo mel nii sama waa dëkku baay ba day muy Kanaan xaw ma nu ñu war a mel allahu akbar cey ndeysaan gis nga mbokk yi loolu la ñuy wax nekk ci biir nit fekk toog ci seen biir fekk nekkatoo nga jékki-jékki rek génn ci seen biir fekk yaa ngi seen biir toog nag lu am solo la waaw fekk say xawaatir say yëg-yëg say xalaat ma nga feneen waaw yàlla na yàlla dimbali ba suñu yëg-yëg nag muy naawee noonu rek di jokk suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne suñu digganteeg moom dara dootul dog nag waaw muy jokk rek la waajo doon wax ndeysaan rubba qaa'ilin fulanun qad wasal walam ya'lam al-wusula min ayyin haqqan wusuluna bil qalbi la bil jismi fa'laman waaw mu ni bari na koy wax ni nit àgg na ci yàlla fekk yoon wu muy jaar ba àgg ci yàlla moom mi wax sa xamu ko mu ni àgg ci yàlla dëggantaan ci xol la mooy nga jokk sa xel sa xalaat yëpp suñu borom subhanahu wa taala di seet lan la gërëm nga nekk ca di seet li nga xam ne bëgg ko nga bàyyi ko nuyu nañu waa Babil ak seen i njiit fu ngeen jëlee dund gi yàlla na jàmm wàcc ci yéen dem leen Misra
فلن تعودوا bu منها ngeen fa demee فارغين. fexe leen ba bu leen fa jógee loxoy neen كثير حتى مصر. ها قد بانت بروج الحراسة فيها لم يبقى daw leen gaaw ndaxte dafa dañ koy jaay te it garde yi dañ faa bari yoon wi tamit nee na ko yoon wi nu mu demee mun ko yoon wi de li ci des bëreetul waaxu leen rek gaaw leen gaaw leen فلنحث gaaw السير. leen ndeysaan am nañ yaakaar nag كنتم تسيرون حتى nee جمع na ko غصبا bare ngeen woon de waaye léegi nag da ngeen mel ni daal di bég daal في الواقع لم أكن nee na man nag amoon kóolute bu njëkkoon maanaam xawoon naa ci daal ba ñu waaj a ñëw moom mais fi mu nekk nii kay fa la yonent bi ñaanal leen bu yonent Yàlla Yaqub doom yaakaar balaa kay boo àndee boo taxawee sa wetu baay mu ñaanal la ngay tukki demal ci sa baay dégg ko say loxo mu ñaanal la bokk yi nga dem kooku yoon bu baax ngay am incha allah foo demati foo jëmati sedd bi daa metti de ngay rey sa bopp يمكن دفع البرد بعباءة على لأنك الكتف فلو أن السماء الله أمطرت أكبر. حجارة nee na sedd bi lu mu sedd boo jëlee malaan teg ko sa kaw rek mu daal di kii nee na bu asamaan si doon taw ay galaas tamit du teem a génn ci sedd تسبين الجلوس في البيت nee na ko yow da ngay des ci mbëggeel mën ko lan laay desee ci من kër gi جلوسك تحت ذاك التمثال مترقبة ومنتظرة. ay at a ngi nii ngay toog di xaar rek ndax Youssouf dana ñëw تملي كل هذا xanaa الانتظار. doo découragé doo yokkat ما yéen lan moo بالكما lu لا leen dal lu tax تفعل demu leen ba ma fi أنا إنما تخفى عيناي في كل ليلة على man sama bët أمل yëpp maa ngi ko teg ci am yaakaar pour dajeek sang ba وعلى ذلك الأمل أجلس كل صباح تحت ذلك التمثال xanaa da الحجري ngeen a bëgg ma jàkkaarloog xërëm ba rek di xaar foofu rek Youssouf laay xaar يوسف هو كل حياتي yóbbu na sama dund gépp mooy xaar gi ma koy xaar mbokk yi gis ngeen daaw waxatul exercice affaire baa ngi soppeeku لن أكلم من du ma découragé mukk ci sama xaar كما وأنني لن du ma ñàkk yaakaar it ndax danaa dajeeg waaj allahu akbar tey mbokk yi daa mel nii لم يبقى لي من يوسف li ma war ci Youssouf mooy ma koy xaar rek ndax da ngeen may tere ma koy xaar bàyyi leen ma wuti Youssouf ñun bii paa duñu ànd ak yow demal yow dong da ngaa dof léegi dof nga léegi cay ndeysaan mbokk yi boo du yàqee sa dund ñun ñi ay jànq lañu waroo mën a yàq suñu dund nag nañ dem man kii mënatuma ànd ak moom nañ dem bàyyi ci amul xamul ku ko yërëm nañ dem suñu yoon bàyyi ko mu dem mbokk yi gis ngeen na muy doxee de màgget la goo xam ne ndeysaan am na leneen lu ko dugg kon mbir mi ngi commencé soppeeku nag léegi nag daa mel ni mi ngi bëgg nag kooku ñu tudde ab yonent waaw du bëggati user siif nag léegi mbir mi ngi soppeeku nag ndax yàlla dafa dem ba wëlbati xol bi commencé ko wëlbati nag di ci dugal leneen ndeysaan ndaxte bëgg na nitug yàlla ca bëgg nitug yàlla moom daa baax lool donte mbëggeel ga ba muy door nobel la woon donte nobel gi am na lu des waaye nag ñu xam ba ca kanam insha allah xanaa amoo soxna si kër goo dugg am naa kër gu yaatu ne pale waaye xatte ni bàmmeel yaatoo ni pale xatte ni bàmmeel waaye lëndëme ni bàmmeel lëndëme ni kaso waa kër gi nu mu manti mel tamit foofu moo gën fii parce que fii boo fi toogee seddaay bi da lay jàpp ba nga feebar dafa am ku may xaar nee nañ mi ngi ñëw dama bu toogee boom ba ca kanam su ñëw rek ma daal di dem day ndeysaan da ngeen li mu wax kër am naa kër gi yaatoo ni pale lëndëme ni bàmmeel xate ni bàmmeel waaye lëndëme ni kaso allahu akbar kooku mbokk yi yéen naa leen bàyyi ngeen firi ko kër gu yaatoo ni pale kër gu yaatoo ni pale xate ni bàmmeel lëndëme ni kaso firi leen ko yéen ñi may déglu lu xewati xanaa d'accord ñu woon ni yéen soxla amatu leen soxla ci man ngeen dem seen yoon waxu leen ko léegi jéem lañ laa bàyyi waaye ñun daal mënuñu ko ñun jéem nañ ko sax ñun xamuñu ko dul yow bañ nekkee ñaari xale yu ndaw nekk màgg ci sa kanam ba léegi ñun yow rek lañ xam ñun xamuñu beneen place bu dul yow dem leen ba ma fi dama doon wéet ak léegi di xalaat Youssouf yàqal ngeen ma sama wéetaay googu nee na ko duñu la fi bàyyi yow dong nee na bu ma nekk ak yéen man dong nga fi nekk Youssouf moo nekk sama wet yëpp jàpp leen loolu Youssouf yéen nekku leen sama wet de saa yu ngeen ñëwee rek saa yu ngeen ñëwee da ngeen may tàqale ak Youssouf
bàyyi leen ma dem allahu akbar neen da ngeen maa yàqal sama xalwa wéet gu ma doon wéet di xalwa da ngeen ma koy yàqal saa yu ma toogee damay jàpp ni Yusuf moo nekk sama wet su ngeen ñëwee rek Yusuf dem yoonam allahu akbar Seydina Ali Yusuf alayhi salaam ñu xam ne nag bëgg na léegi ab yonente nag waa kii est-ce que mbëggeelu Nobel la est-ce que yaramu Yusuf la soxla هل بقي لدى زليخة أي جسد حتى تبحث عن kay di wàllu yaram parce que kii amul yaram yi amatul luñ ci bànneexu أراها تصبح محبوبة أكثر كلما kii saa yu gën a jëm kii rek cofeelam di ko gën a puus أصبحت أحب زليخة وأحب man xam naa ni ba tey bëgg naa Zuleyxa nag wax dëgg yàlla ndeysaan gis nga dañuy dox ba sonn jàpp seen digg li yéen bind leen seen tur mbokk yi daa mel ne agsi nañ de bind leen seen tur parce que kuy dugg ci dëkk da ngay bind sa tur ñun fukk ak benn lañ man maay Laawi Samoona Ngoog Yahuda Jaad Zobolo Naftaali Rawbiin ñun doomi Yaaqub la ñu ngi jógee Kanaan fukki ngeen ak benn moo leen jëlee Tiiba ngeen jël si Tiiba pour lan نحن مثلهم nee na ko ñun ak yéen a mun ko déedéet la waxuma la loolu laaj tontu leen li ma laaj li leen andi ci dëkk bi laa bëgg a xam ñun dañuy wut si dund suñu dëkk yi dafa am bekkoor léegi nan la ñuy def نحن مكلفون أن نستطيع ñun ñi fi dëkkul dañuy wax ñu xool seen i mbir إن كنتم قد استلمتم القمح من هنا ñu xool ndax yéen mos bokkoon ngeen ci ñu jotoon a jox ci dund gi wala déet قد أصابكم looloo tax ñuy saytu loolu أثبتوا bind leen seen i أسماءكم tur وعديدكم ولما كل waaye هذه loolu الضرائع إذن إن كنتم لن تبيعوا soxor gii mooy lan فلما bu ngeen تؤذون ñu jaayul الناس kenn ngeen wax ñu هذه قوانين nee na مصر ko يمكنكم benn su الرحيل ngeen إن لم mënta bind seen تعجبكم tur لا ngeen حنطة ñibbi لكم affaire mu amul neexal samoon bàyyi wax ci أنا nga baal ma أعتذر منك كثيرا إن كانت bu dee seen doxalinu tëg bu dee seen doxalinu réew moo tëdd noonu noonu la ñuy def mënu man bëgguma loolu bind leen seen tur rek بعد ذلك ñu نريد àggal ko لجناب user يوسف chief ليقرر بشأنكم bu ko defee ngeen xaar nag انتظروا خلف البوابة ريثما يأتي جواب ban tontu la leen di tontu danañu topp سنطيع seen ndigal أوامركم لا يتطلب waaw الأمر mbir mi moom نزاع jërul xëccoo dem leen bind seen tur yi te jox ma fooy bi te dellu toog xaar nag bañ yóbbu ko ci kilifa gi mu seet lu mu وهل جئنا لنحارب أم ñun لنرجع waaye xeex moo ñu fi indi wala wut ak du lu moo ñu fi indi ñu xam seen bopp te pourtant Yahuza mooy taaw bi de waaye ndeysaan taaw bu taawul la taaw moom day taaw yi fu bàyyam yow yonent bi yàlla bi نبي الله مأمور بوابة الشام يريد أن يسلمكم kii nekk ñi yor mbirum gardien yi nekk ci buntu dëkk bi ñoo la indi bëgg a indil benn lettre cay ndeysaan mbokk yi daa mel ni am na lu nar a xew de يحيى عالي Yuusuf المقام yàlla na màgg ak يوسف jàmm yàlla na dund تحية الله tey عليك nuyu tamit lu xew أخبرني إذن ما وراءك عدد الأجانب ñi nga xam ne الذين dëkkuñu ci دخلوا dëkk bi مدينة ca طيبة dugg من fi بوابة الشام الأسبوع الماضي بلغت 90 و300 àgg رجل nañ ci وكل رجل أخرج ñetti معه téeméer من ak تلك juróom-ñeent fukk البوابة كيسا من القمح توزعت تبعيتهم ñii بين ay Hertibiye lañ الهيتيين والهيتيين ñii والقابليين ahli Shamaat lañ bari nañ والشمال lool هذا waaye كل ما nag في waaye الأمر tey jii moom أما اليوم فقد حاول عشرة fukki إخوة من mbokk أهل كنعان دخول ñoo dugg ci البوابة dëkk bi وقد منعناهم ريثما ñooy sax ndigal pour نستأذنك dugg si mun ko waa Kanaan lañ jóge mun Kanaan عشرة fukki إخوة mbokk ay frère ma nga rak fukk laaj nga leen seeni turam أسماءهم kay بلى seen على tur a ngi nii ñu المقام bind كتبت أسماءهم هنا xool leen mbokk yi Malick am na lu mu yëg allahu akbar mbokk yi gis ngeen siggi gi هل هؤلاء est-ce que du ñoom est-ce que du doomu Israël yi mbokkam yàlla allahu akbar yonent yàlla bi lu xew ndax daa am aw tiis allahu akbar xool na seen tur ya xam ne ni mbokkam yàlla ñëw nañ agsi nañ lan lañ bind ci fooy bi dara لا شيء سوى أسماء fukki عشرة ñu fi dëkkul أجانب rek lañ bind seen tur Malick مالك jël leen yóbbu leen ca pale ba بكل عزة yóbbu واحترام leen ca pale Akhenaton maa lay waatal ci yàlla lu xew la ma tax waxu leen ma la xew لقد شاء القدر أخيرا ne yàlla dogal na nag samay mbokk ñëw nañu لقد جاءوا إلى هنا لكي يشهدوا تحقق وعد digub الله yàlla ba ñëw na déwlu bi yàlla ba ñëw na
لقد جرت مشيئة الله على أن لا نتقابل. yàlla dogal na nag du ma gisee ak ñoom léegi. لي عندكم طلب واحد. bul wax kenn li xew ci sama mbokk yi bu ko nettali kenn. yàlla maa ngi lay ñaan maa ngi lay sant di la gërëm yàlla. yàlla sant naa la gërëm naa la. cey mbokk yi mbokk mi ñëw nañ dugg si nañ ci dëkk bi Malick mi ngi noonu war leen a teeru nag nee na yóbbu leen ca palais Akhenaton anañu أين هم؟ ñu ngi nii هؤلاء هم. cey Malick yéenay waa Kanaan waaw أجل ñun نحن ñëpp ci كلنا Kanaan من lañ أهل bokk كنعان. أرى أنكم ين أكثر أبون من ين فوق. 10. أخبروني عن 10 fukk ak benn إخوة كنعانيين. ana fukki نحن mbokk yi 10 إخوة yéen da ngeen a bari ngeen البقية fukk كنعانيون. nee na ko ñun لقد جئتكم من كيلو قبل فجي عزيز لاجوكي. مصر. أطلب منكم العفو إن كنتم قد تعرضتم للإهانة أو bu dee bu dee doyee dañ انتظرتم leen waaye ngeen sonn fi ñu ngi leen mi ngi أنتم leen di العشرة jéggalu يمكنكم dugg الدخول leen إلى ci téeba ci طيبة. jàmm لقد تم تكليف léegi nag yéen fukk اصطحابكم ñi إلى lañ wax قصر naa ànd ak yéen عزيز yéen ñi nga مصر. xam ay mbokk ngeen ay magarak ngeen waa ñi ci des nag ñi ci des nag يمكنهم أن يذهبوا ñoom nañ جميعا dem jël seen لاستلام wàll ca القمح. dund ga te أنتم yéen ngeen ñëw رافقوني. waaw lu tax ñun لما fukki ñi نحن nga bëgg ñoo tànn أما ah loolu nag هذا xaw ma فلا أدري. kilifa gi daal moo اسألوا joxe ndigal عزيز ci مصر. loolu ñëw leen تعالوا. fukki yi lañ soxla ña ci des ñëpp dañuy xaar nee na ñi ñi des moom nañu dem daal di ñu jox leen seen dund waaye yéen ñi moom kilifa gi daf leen a soxla yéen ñi nga xam ni yéen a bokk benn wayju bu ngeen jëm kon ñun ñi ci des nan la ñuy def bu leen لا jaaxle تقلقوا. dem leen اذهبوا ngeen jël لاستلام seen dund القمح dem leen ngeen فحسب. jël ci ثم bëli ba انتظروا أمام هذه البوابة ريثما تجتمعون defee على آخركم. le temps ñi عليكم ñëw بري دوابهم وإطعامها nee na والاحتفاظ dem بها leen في ngeen الإسطبل حتى xool nag يعودوا. jur gi indi woon ngeen teg leen ci place yu wóor jox leen lu ñu war lu ñu dunde waa jaa ngi noonu woo ma jur gi yóbbu ñu ngi tàggoon ak ndeysaan mbokk yi ñooñu nga xam ni ñi ci des ñu ni léegi yéen man ngeen dem ngeen jël nag seen dund waaye ñii moom kilifa gi moo leen soxla Yahuza mi ngi noonu mbokk yi moo ci sut nag أنا لا أفهم أبدا لما استقبلونا بغلظة man li ma jaaxal mooy lan moo tax ñu teeroo ñu teeroo gu tar ñàngal ba pare bëgg ñoo waat woo ko oyof تلك الغلطة كانت بسبب الجهل الصادر من حارس البوابة. وهذا التكريم سببه nee na عطف ko عزيز teraanga مصر ji lii وأوامره nag mu leen di woo بالمبالغة daf leen di في teral rek ضيافتكم. هل هو عطوف هكذا مع الجميع؟ ni mel ak ñun mel na ko ñu ci des أهل مصر يعشقون يوسارسيف. هو nee na ko moom يرأف ñëpp la بجميع ñëpp الناس la ñeewante لكنه لا يدعو الجميع ñëpp إلى lay du القصر. ñëpp lay dugal nag ci palais bi أما سبب ذلك waaye فالأفضل nag أن moom li tax mu تسألوه dugal leen عنه ci palais bi du بأنفسكم. ñëpp lay dugal ci palais bi li فأنا tax mu لا dugal leen ci mu nar leen dugal ci palais bi nag moom après moom ngeen koy laaj bu ngeen dajeek moom waaye mbokk yi xool leen Youssouf fii mu taxaw di yër gaa yi day taxaw foo xam ni duñ ko gis moom rek moo leen di gis allahu akbar gaa yaa ngoog cay ndeysaan allahu akbar xoolal allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim cay fa shafa loolu nag mooy cofeel mbokk yi cofeel dugg na ko nag ci gis ay mbokkam diiru lu ëpp fanweeri at daanaka dootu leen xam xool leen ak naat xool leen ñoom ñi nga ñële أترين هؤلاء sama mbokk yaa ngi nii لكني لا waaye man أعرف xamee أي ma ci kenn واحد ci ñoom منهم. لكن لا ذلك الذي يسير ki في nekk ci المقدم kanam ci wetu بجانب Malick مالك mooy هو Laawi لاوي. ما maa ngi زلت koy fàttaliku ak أذكره mbaaxam جيدا. ak jikkoom ju rafet ak xolam bu rafet sama mbokk yëpp moo ci gën ndeysaan moom Laawi mi ngi noonu وهو من moo dox حال sama دون diggante ba rey هلاكي. ñu ma la hawla wala quwwata illa billah yow yàlla يا cay إلهي يا إلهي ما أكثر yàlla الشيب seen في seen karaw رؤوسهم. gi bari na seen maanaam seen bijaaw bi bari na انظري ماذا xoolal ni فعل jamono الزمان def ci به. ñoom fi ñu mujj ak jamono innal jadidaini ida ma sawlaya ala jadid na ذاك yahudi الذي في المؤخر nee na هو keja mooy يهوذا Yahuza moom kële ci ginnaaw يقابل كل lépp rek شيء ci ñaaw بسوء njort la ظن ko teg moom lépp يشكك loo ko في gis moom كل da cay شيء sikki sàkk أراه ما زال ba tey na محافظا mu على meloon noonu la mel عادته. rek gis nga ko mi ngi noonu sikki sàkk rek ak ñaaw njort yow suñu borom day كم عظمت xool أجسامهم وقوتهم. seen jëmm ji màgg na أرجو أن يكون بنيامين amaana قد sax أتى sama rakk معهم Benyamin أيضا. ànd na ak ñoom انظري لقد ابيضت رؤوس xoolal بعضهم seen sikkim yaa ولحاها. ngi weex tàll ak bi jaww أتظنين
أنهم لن yaakaar nga ni ñoom duñ ma xam bul jaaxle bul jaaxle yaa leen gënoon a nekk xale ah yow kon ni nga soppee ko yaa ngi nii commencé bi jaawe tamit ñoom wala ñu bari ñu bi taw sa yére yi nag ni mel nii yére buur yi nga sol duñ la mën a xàmmee gis nga daa mel ni suñu borom dafa leen a téye woon pour Youssouf présenté ko soxna si lépp ay kéemtaan la allahu akbar waaye mbokk yi gis ngeen Seydina Youssouf ni mu rafete ni mu taaroo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na taarub adduna bi yàlla daf koo xaaj ñaar jël benn bi jox ko Youssouf bi ci des moom la séddale nit ñi kooku nag waxin la waaw Youssouf moo dàq ci àdduna bi mbokk yi yonent bi nee na taaru adduna bi yàlla daf koo xaaj ñaar benn mu jox ko Youssouf bi ci des moom la séddale nit ñi nee na nañ dem nga ma nga ca biir néeg ba nag di leen yër ndeysaan allahu akbar yaay ndeysaan mbokk yi nekk mbokk ànd ak sa mbokk daa neex waaw nan la mën a jàkkaarloo ak ñoom suñ ma xamee day ma xamee dana yéem bul jaaxle ñi say mbokk lañ làquluñ la dara sama mbokk yi ñoo ma bëggoon a rey waaw sama bakken daal bëgguñu ko woon bëgg naa tëral benn plan boo xam duñ ko xam waaye ñoom dañoo jaaxle waaw lan ngeen yaakaar ne moom la kilifa gi di def ci ñun ñun kay dañoo bëgg a xam li tax ñu indi ñu fi ñun kay dugg nañ ci fiir dañoo fiir duñ génnaat waaye kii xelam dal na mu ne ah déedéet loolu du loolu man damaa yëg ak dal yëguma benn yéene bu ñaaw bu agsi ci ñun Malick dafa dal kii ndeysaan laa yi mbokk yi gis ngeen day ndigal yëpp wéeral nañ ko samay gan lañu samay mbokk dañu des ci ay fan neel Mimi Sabun na leen defaral fu ñu war a dallu ci xew lu baax Malick kilifa gi Malick Janaba Malick dama yaakaar dañoo jaaxle nag xamuñu ba tey lu leen fi nee leen kilifa ak Misra gi yéenewul dara ceel lu ñaaw lu baax rek la leen bëggal nee na ko bul jaaxle na sa xel dal cay ndeysaan Youssouf bi mu jàngatee seen kanam yi loolu la ca xam il faut ñu am benn accueil nag benn dalal nag ñu leen di dalal أنا أرجو أن يساعدكم هذا المكان على place bi nag yaakaar naa mu dalal seen xel ngeen jafe-jafe coono yëpp naqari. لماذا جئتم بنا إلى هنا؟ lan ماذا يريد منا عزيز مصر؟ kilifa gi لا شك في أنهم لا يجلبون إلى القصر من يريدون له fii kay kuñ bëgg lu ñaaw duñ la fi indi. أما الذي يريده منكم عزيز مصر léegi nag li mu leen doyee moom moo ko xam. أنا لا xaw ma ci dara wax dëgg. أنا dañ maa wax naa leen berndeel rek. فحسب kii Mimi Sabour xaritu yu Zarsif la xaritu kilifa gi la. moom dana nekk ci taxaw lépp lu ngeen bëgg na la leen ko defal na seen xel dal. maa ngi leen di dalal ci ñëw gi ngeen ñëw. maa ngi leen di propos li ma bëgg nag mooy ngeen dellu sangu jafe-jafe solu sol leneen lu bees jafe-jafe yi tukki bi wàññeeku bismillah jàll si leen ñëw leen ci toilette yi mbokk yi teeral gan gis nga Yahuza ba tey ma nga toog Yahuza moom toujours ndeysaan ala shakkin tey ndeysaan ala shakkin gis ngeen ba bi ñuy waaj a ñëw de la mu wax njaboot gi ni leen wóor na ma ni suñ tukki bi ay jafe-jafe rek ak ay tolof-tolof suñu bàyyi yëpp ñu ci ñu nar a dem ci ay tolof-tolof loolu ba tey moo des ci moom waaye gis ngeen nee na man ba tey jaada ashir taali zabalo soppeeku nañ de léegi noonu leen defal neen bëgg ma daal leen lu ñaaw ñu yëg ko ظلمهم لي قد يتحاشاه الأعداء الذين وقعوا noonoo gi amoon suñu diggante laa bëgg mu deñ حقي عليهم أن ينالوا waaw ñoom waroon nañoo am jafe-jafe bi gën a rëy nag
waaye baal naa leen bis bañ ma jaayee ca jamono jalaa leen baal ca saasa nee na bu doon ci yoon daal fay gu metti lañu waroon a am maanaam dañu war a fay liñ nar a liñ defoon waaye baal naa leen mun ko waa sa baay est-ce que baal na leen déedéet baay sa wóor na ma ne sama baay boo xamee liñ def moom du leen baal moom yal na yàlla yërëm leen yal na yàlla yërëm saa baay ñee dañu war a fexe génn leen ci jafe-jafe yi nag bu doon man la de man du ma leen baal man loolu ñu la def bu doon man la du ma leen baal lan la ko Yusuf wax nee na kon nañu préparé noppalu ñëw xewlu dégg te wéy ci ndigal rek léegi Yusuf mi ngi contrôlé ndax fi ñu leen dalal baax na lekk yi ñu leen tegal ndax baax na tey ndeysaan mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ni gan da nga koy teral yaatal sa kanam ci moom ndax mu ñime ndax mu bëgg bu gan ñëwee jóge ci tukki may ko mu dallu bu dalloo nga may ko ndox mu naan may ko mu nag mu dem sangu ji ba set préparé pour mën a ndaw ko xéewlu nag waaye gis ngeen قصور الفراعنة التي هي محل عبور الآلهة وأبناء الآلهة انظر إليها ماذا ndeysaan xoolal firawna yi fiñ mujjee ماذا يفعلون هنا أظنهم nee na ko ñii man jaaxal nañ ma xaw ma leen tax ñuy dugg si fii daal mun ko yaakaar naa nag gane Yusuf lañ waaye gis ngeen bernde yaa ngoog mbokk yi gan nañ koy teral bu baax a baax akrimu duyufakum aw dayfakum walaw kaanu kafira day leen teral gan donte yëfar la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na ay gan ba tey ca nam leen dalale nam leen accueillir ñu mujj ba ñu delloo suñu réew dañoo ñibbi siwaat tuub dugg ci lislaam waaw fa kay fa kon sa mbokkum jullit bu ñëwee nga teeru ko tatagal ko présenté ko ni ko fii mooy toilette yi fii mooy sa chambre wax soxna yi njaboot gi yëpp ñu ñëw nuyu ko ubbi seen kanam ci moom ba nga xam ni gan gi dana xelam sax day daal di dal waaye nag mu xam ni ñii nit ñu baax lañ ñii ñu tedd lañ waaw ubbil ko sa kanam ndaxte gan dafa baax surtout ganale gan yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu loolu bu baax a baax waaye da ngay gis ñu bëri ba tey ndeysaan mënuñoo teral gan day ñëw ñëpp di ko seetaan gan dina ñëw ci kër du xam duuse fu mu nekk du xam ban heure la war a lekk du xam ban heure la war a sangu kanam yee du bill ci kanamam su ko defee nag mu daal di jaxasoo ndeysaan lu mu bëgg gën a bëgg rek ngan nga jeex gaaw a jeex ba mu ñibbi man nit ñi lekk nii laa xam ni yaakaar naa ne daal bekkoor ba métti na ca ñoom ndeysaan ñu xiifee ba agsi fii nag moom waa dëgg seeni doom ak seeni soxna bu dee ñoom xiif nañ ba toll fii doom yéen bàyyi ca kër ga ak soxna yee nag xanaa ñoom dañoo war a gën a xiif waaye mbokk yi Zulaykha ngi noonu cay ndeysaan xoola kër gi ni mu ràppe rek fii de pale la woon waaye gis ngeen ni mel ay lënd yu bëree bëri waaw lii borom Zulaykha ngoog de ay waay pënd bi bari na waay xoolal rek ni muy jaare ci lënd yi لقد أصبح هذا المكان مظلما place bi lëndëm la léegi تماما comme ni sama xol lëndëmee noonu la place bi lëndëmee إنه بارد sama xol bi lëndëm na ومهجور tey ndeysaan mbokk yi estat yi yëpp ku ci nekk aw tur la wutaloon ما زلت mu ne maa ngi fàttaliku nag seen tur yi seen tur yëpp ku ci nekk tur woo ma la tuddee woon xamoon naa ko لكن لم أعد أعلم أي اسم يعود لأي waaye ku ci nekk xamatuma saw tur sax من تماثيلكم Buuree tur ya la bokkoon تمثال tur ca la bokkoon Tiyaa ca la bokkoon sa tur ya Shagaal ak Anubis yëpp lañ leen ko tuddee woon Miftuux Miftiis Keet
ah kay loolooy tur yooyu laa leen wutaloon maa ngi doon sikki sàkk ci yéen dama leen daan jaamu yéen ñi ñëpp benn par benn laa leen daan jaamu bari woon nga yàlla de amun waa amun moom fu mu tollati sax anamu nit ñi waaye ana amun woon leen ma ko amun a ngoog de mbokk yi ñu déglu nag waxoon naa leen bëggeel ga soppeeku na de léegi ab yonent la bëgg yow yaa ngi fii ba ma lay wër ba tey loolu lay fekk fii bu njëkkoon xam naa fi ma la daan fekk ndax dama daan ñëw fii rek dama la daan feccal waay dama daan ñëw fii di la feccal ndeysaan lu tax ba tey yaa ngi taxaw nii rek mënuloo sa bopp dara xanaa gisoo Yuzarsif Yuzarsif ni mu lay sànnee ci suuf di jàkkaarloog boromam ñëwal jàkkaarloog yàlla Yusuf waddal daanul ci suuf sujootal yàlla Yusuf da ngaa war a sujoot suuf ci ëttu yàlla Yusuf allahu akbar nee na yow de da nga war a sujoot wàcci ci ëttu yàlla Yusuf ñëwal sujootal Yusuf tey yàlla mbokk yi ñu bàyyi xel nag kon am na lu commencé dugg ca xol ba de da ngaa war a àgg ci suuf jàkkaarloog yàlla Yusuf waaw wàccal ci ëttam bi yéen xanaa yéen a ngi yëg teewaay yàlla Yusuf yéen da ngeen war a topp ar-rububiyya mooy wéetal yàlla ci ak moomeelam tawhid rububiyya baa ngoog ngeen war a ñëw ci ar-rububiyya de mbokk yi mi ngi wax lu mu xamul sax ndeysaan ay waay yow yàlla Yusuf baat ba njëkk baa ngoog ñu jàpp loolu man maa ngi lay gaaral ni sànni naa sama yàlla yi ma gëmoon ci suuf Yusuf daan na wax naan Yusuf daan na wax ni yaa ngi ci bépp place yàlla maa ngi lay yëgal nga wax ni Yusuf ni ko Zulayxa bàyyi na lim doon jaamu de mbokk yi ma ngay wéetal yàlla nag mi ngi fàttaliku ba Yusuf di ñaan Yusuf a ngay ñaan laka shukru ala an a'adta jam'a yàlla maa ngi lay ñaan di la sant di la gërëm ci boole gi nga boole sama njaboot ñu ñëw laqad ishtaqtu kathiran bëgg naa sama baay bëgg naa samay mbokk yàlla nag ñu boole ñun ñëpp ñu nekk benn allahu akbar yàlla maa ngi lay ñaan tàqalikoo gi ma tàqali woon ak ñoom yàgg na yàlla na nga jegeel dig bi ak ñoom allahu akbar mbokk yi gis ngeen lim sol weex tàll la sol wéet ak boromam su mi ne yërey buur ya waaye nag mi ngi jàkkaarloog boromam nag fa seeni ko ñaan waaye ñu xool Zulayxa moom tamit ma nga fële ma nga feneen mi ngi xalaat ba Yusuf di nekk ca kii ba da ñaan yàlla moom loolu lay xalaat mi ngi gis ngeen mi ngi loolu lay xalaat jamono ji ndeysaan taar woon na lool mbokk yi ñaan lu am solo la Seydina Omar fonk na ko lool Seydina Omar nee na lépp luy jafe-jafe adduna nit ki ñaan moo ko ciy génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a muxul ibada nee na yuur maanaam nee na jaamu yàlla bu doon jëmm ju taxaw yuur ga mooy ñaan nee na tamit ñaan mooy ngànnaay jullit Seydina Omar mu ni lépp lu nit ki am ci jafe-jafe rek maanaam nit ki problème addunaam ñaan rek moo ko ci mën a génne moo tax yàlla ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen Zulayxa ñu déglu ko man daal xamatuma daal xawma kan la Yusuf di waxal mi ngi yëg Yusuf fu sori ak xawma la muy wax Yusuf ki Yusuf di wax kii wax ak Yusuf man daal xawma exact fu Yusuf nekk
ak kan la Yusuf di waxal jamono ji من تراك تكون حقا loo war a wax حتى يعبدك waa yàlla yow loo def ba Yusuf di la jaamu daw li dig mbëggeel ca bëgg la yow yàlla mbokk yi ñu bàyyi xel fii nag فهل أنت ndax yow yàlla da ngaa niroog Amun sama yàlla ji أنا déedéet loolu mënta nekk mënumaa dëggal loolu فأنا لم أبكي أبدا man duma jooy ngir Amun لم أبكي لأي dootuma jooy ngir benn yàlla لكنني شهدت بكاء يوسف لك man mus naa fekk Yusuf muy jooy di la ñaan kon man foofu laa bëgg a dem أنا léegi nag jooy naa ngir Yusuf ay at yu bari gis ngeen ko de allahu akbar jooy naa ngir jot ci Yusuf ay at yu bari waaye léegi day yaay jooyatuma cay ndeysaan foofu la doon wooyu Yusuf nag mu ne jooy naa ngir Yusuf lu bari waaye yàlla bàyyi naa ko léegi nag fi Yusuf jaar daal ba agsi ci yow foofu laa bëgg yàlla fa laa bëgg a jaar يعشقون ñëpp dañoo bëgg Yusuf dañ kaa topp ويطيعونه كربهم ana yow yaay yàlla yaay kan من yow kan nga war a doon ban jëmm nga war a doon أدمعت عيون ba حبيب ñëpp أهل bëgg مصر Yusuf ngir bëgg gi la nga xam ne bëgg na ko كثيرون Zulaykha nag mi ngi nii بكوا على فراق jooy na ngir tàqalikoo gi mu tàqalikoo ko woon ak Yusuf لكنه يبكي على waaye yàlla tey Zulaykha mi ngi jooy ngir tàqalikoo gi mu tàqalikoo ak yow jooyatul ngir tàqalikoo ak Yusuf yàlla branché na ko de mbokk yi يظهر أنك تليق wóor na ma ni yow yeyoo nga ñu jaamu la ci san moomeel وإلا ما كان يعبدك yeloo nga ñu jaamu la مثل يوسف nit ñi dañoo war a jooy ngir yow yàlla nit ñi dañoo war a jooy ngir bëgg la allahu akbar هنيئا ليوسف Yusuf maa ngi lay ndokkeel bi nga amee bi mu amee jaam ku la bi mu amee buur bu muy jaamu ci yow yàlla day أن لك عبدا yàlla fan la Yusuf jaar ba jaamu la jaarale ma fa maa ngi la koy ñaan إحدى نساء أشراف ma ngi مصر fàttaliku ndeysaan قد خانت زوجها لكني سمعت أنها عاشقة لا تصدقي ودق ذلك اللولو. سيدتي العشق أمر مقدس جوفيل، والعاشق mbir لا mu يعرف sell la. الخيانة أبدا إنه هو mbokk yi lii gisoon القلب ngeen لا يعرف الدليل والمنطق dama bëggoon ñu branché wu rek الحق لا ma bàyyi يطلب ngeen الحلال mu nekk وبقلبه off الطاهر dootuma ci wax أبدا ba ñu dellu si Zulaykha ndax lii فلا gisoon ngeen ينبغي أن تسمي الهوس عشقا أخبرني هل سبق أن ndax mu saa عشقت bëgg kenn من قبل؟ waaw waaw أجل من؟ لابد أنك wóor na ma ne yow فائق yàlla ab taar yaa ko gën a kawe ci ñëpp حتى ba Yusuf أضحى mujjul يوسف يعرض عن lépp كل lépp lu ay caaxaan الحسان moytu ko بوجودك أنت. sori ko ngir jàkkaarloog yow suñu borom allahu akbar dékk lay loxoom di la ñaan لا أدري فهل تأذن للجميع أن yàlla ndax di nga jox ñëpp ndigal pour ñu lay jaamu comme ni nga joxe ndigal Yusuf mu lay jaamu بعبادتك ndax yàlla di nga ma boole ci ñi ngay jox ndigal ma bëgg la sopp la di la jaamu mbokk yi génn ci Yusuf bu yàgg branché wu na feneen suñu borom jël na ko li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon yàlla nee na képp ku dox jëm si ci man yàlla ma daw jëm si ci yow boo dawee jëm si ci man ma jël la ndaw si suñu borom jël na ko yàgg na branché na ko léegi am na connexion nee na yàlla jooyatuma Yusuf yàlla ma yow laay jooy yow laa bëgg yow laa sopp ndax di nga ma jox ndigal ma jaamu la لا يمتلك الجميع عفته وطهارته fegug Yusuf ñëpp xam nañ ko فهل تقبل أصحاب الوجوه ndax borom xol yu السوداء؟ ñaaw yi ndax di nga bëgg yàlla ñu bëgg la هل تستمع إلى ba nga mën a déglu شكواهم؟ seenu jàmbat fajal leen seeni soxla يوسف كان يرأف Yusuf lu rafet la def ماذا عنك؟ لا أدري man من xawma yow yaay أنت kan xawma fi nga nekk waaye bu ma xamoon ñëw fekk la fa لكنني واثقة أن معبود يوسف ينبغي أن يكون waaye wóor na ma ni لا kii Yusuf di يشبهه jaamu kenn rek la war a doon إنه kooko gën ñëpp الأفضل
kookoo gën a rafet ñëpp kookoo gën a taaru ñëpp kookoo gën a baax ñëpp وإلا ما كان يوسف kon bu loolu amuloon Yusuf du ko jaamu allahu akbar mbokk yi bari yaa ngay duuri rangooñ nag ngir yàlla أنا أيضا بكيت بكيت لربي jooy naa ngir yàlla Yusuf أنا أيضا ذرفت له الدموع tuur naa bëti rangooñ tuur naa ay rangooñ yu jóge ci bët ngir yàlla Yusuf sukk na nag allahu akbar mbokk yi tàllal na loxo ba na ko Seydina Yusuf doon defee branchement baa ngoog léegi jël suñu borom daf koy jël rek wa yudxilu surura bi qalbihi wa yudxilu al-ishqa bi qalbihi hatta yasira aw hatta tasira rabbaniya taduq fi qalbiha hatta sarat min al-wasilin subhanahu wa ta'ala noonu la ko suñu borom di nag aawoo nag jël mbëggeel dugal ca moom jël cofeel dugal ca xol ba mu mujj du bëgg ku dul yàlla du sopp ku dul yàlla du xalaat ku dul yàlla du xalam ku dul yàlla kon gis ngeen Zulayxa nag génn na ci ëtt booba ëtt ba mu nekkoon mooy ëtt bëgg Yusuf ëttu nob Yusuf léegi yàlla rek la bëgg kon lam doon wut am na ko alhamdulillah ci di ngeen ci xam dara noonu mu doon dawee ci ginnaaw Yusuf léegi mi ngi koy daw ci ginnaaw suñu borom waaye di ngeen xam fan la suñu borom di fan lay mujjee ak suñu borom subhaanahu wa taala kon mbokk yi jotaay baa ngi noonu li ci nekk kenn xamu ko yaatu na rëy na kon jàngatal. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.